lu ñu wax ne validé signé rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant ñëpp comme ni ñu ko waxoon biig rek ñu ngi nuyu imam dëkk bi ak notable bi ak monsieur le maire ñoom ñëpp di wax ne nag góor yàlla yi depuis biig ba tey ñu ngi wax waaye lu mu tuuti ci kàddo ku romb am na loo dégg journée bi noonu mën nga bañ a ñëw mais li nga dégg nag mu ngi liggéey sa biir balaa déwén da nga ñëw balaa déwén nga ñëw parce que dégg nga te la nga dégg faw nga lijjante ko ñu ngi mel ni kuy wut liggéey ñu def message boo xam ne dañ ko wax ne am na entreprise béréb tel nga xelmet wax ja nag ci dégg téye ko il faut nga jéem a lijjante numéro foofu wala nga lijjante ko fa xam wala nga leeru ko ba mun a dem parce que c'est intéressant pour yow parce que ku liggéeyul doo yor sa bopp ba yor keneen kon il faut nga wuuti loolu liggéey boobu nga dégg te nga soxla ko il faut nga wuuti ko kon lii liggéey dëgg ci yàlla lañ koy def gars yi dañu faral di wax ne diw de man liggéeyuma non diw liggéeyuma ci àdduna la lay wax nga gis góor yàlla mu ne kii de liggéeyul ah kañ mu ngi liggéeyee bokkul kii liggéeyam fii la ak fale kenn ak liggéeyam fii rek la parce que àdduna ci lay liggéey àdduna fay ko tam mais góor yàlla bi nag nitu yàlla bi liggéeyam pour fii la ak fi ñu jëm parce que lu tax fii la koy liggéey waaye fee la koy dundee parce que li muy liggéey daf koy liggéey pour dundam moo ko sonal waaye du habillement liggéey pour sa dundal sa bopp ak ñu aju ci yow waaw kon sëriñ ndikate mooy liggéey parce que la muy liggéey pour boppam la waaye ak ñu aju ci moom kenn ku nekk da nga am ci xiiwal ba waaw te ci saayir noonu lañ ko demee noonu la demee ci saayir kon société boobu ubbi nag moo tax directeur yëpp lancé nañ message ñu wuy ji nag ma jox leen misaal rek yonent bi bu liggéeyuloon makka nu mel ndax dina fa mel yonent bi bu liggéeyuloon makka nu mel dina ko mel te makka amuloon dara ndax lan melo bi ñu meloon melo bi ñu yoroon di jëflante lu bon bugglante wuñ lu nekk lañ doon defalante yonent bi ñëw nag dindi loolu parce que réew bu la gën a bari ay malade wala hôpital bu la gën a bari ay malade ci réew ma les meilleurs médecins foofu lañ koy wàcce hôpital dëkk bu ëpp ay malade docteur bi gën a baax ci réew moomu foofu lañ koy wàcce ci hôpital boobu ndax ñu mun a faj ndax bari na ay nit te feebar bi bari na kon kañ Makka ñoo gënoon a feebar ay feebar bu dee waar moo fa nekkoon ñi dem bay jaamu ay bant ni yàlla bi yet benn bant ni yàlla bi moo yor warsak yàlla bale moo yor wér yàlla bale mooy muccal kon kañ ñooñu jege woon nañ ci reeroon nañ reer bu dee waar kon ñooñu ñu leen gën a feebar amul mais nag feebaruñ ci jëm mais ci xol lañ feebar parce que xol mooy buuru cër yi xol mooy lif loxo du joxe xolay joxe loxo du nangu xolay nangu te boo xoolee sa loxo bu taqee loo laal mu taq sa loxo bu taqee loo laal mu taq bu setee loo laal mu set loxo nag ci xol la sax moo tax gars yi wax ne waa ji loxo bi dafa dagg ci mbagg mi daggul ci mbagg mi ca xol ba la xolay joxe kon tam xol mooy jaamu yàlla inna allaha la yansaru aswaarikum inni yansaru qulubakum yàlla soxlawu seen yëngatu yaram yi lii ngeen def soxlawu ko
lam soxla mooy li ci xol yi yàlla xol la soxla sëriñ yu bari nag poosu taalibe yi lañ soxla waaye dëgg-dëgg sëriñ nag day soxla xoolu taalibe bi waaye bu gisul xolu taalibe bi fu mu nekk naka la koy raxasalee xol bi xol balaa koy raxas da nga xam xol fu mu nekk parce que xol bii nga xam ne mooy jëmm ji nekk ci jëmm ji di distribuer di xaaj deret bi dee bi ak di circuler deret bi xol boobu benn xol la ci xol bi moo yor wàllu organe jëmm ji yàlla waxul xol boobu dañ koy jël xol mala dagg ko mëntal ko nit walla nga gis koo xam ne gëmul yàlla dem hôpital ñu jël xolam mëntal ko gëm yàlla ndax xol boobu la tubaab tuddee ko cœur nit ñi di ko wax loolu de rees la ba gars yi dem ba ne rees moo gën a seer ci cër yi ci wàllu àdduna ci wàllu lekk moo gën a seer xam nga lu ci jublu xolu baatin bi moo gën a seer ci nit ki su baaxee lépp baax na su yàqoo lépp yàqu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy imaam bi te ko wuute imaam sa julli du baax yonent bi nee na inna fil jasadi mutqatan isaa saluqa jasadu kulluhu isaa fasuda jasadu kulluhu ala alqalbu leneen ngi teen su baaxee lépp baax na leneen ngi teen su yàqoo lépp yàqu na kon xol bi lan mooy baax ci xol bi moo tax yàlla xol rek lay wax xol rek waaw may laaj nag ndax xol ndax ndoxu robinet bii ak ndoxu teen yi ndax mën a raxas xol premier njàpp bi nga war a jàpp sa xol nga war a raxas sa xol nag mënoo ko raxas dañ la koy raxasal te liñ koy raxasee rek mooy maa u kawsara la ñu raxasee xol waaw dégg nga ko inaa ataynaaka kawsara fasali rabbika wanhari inna saanaka huwal abtaru ndox mu xiwale boobu ndox mu baax moomu boo ko xasee naan dootoo mar te suñu ndox saayir bii da nga koy naan tey suba balaa ngoon sax nga naanaat te doo nand benn ndox ngay nand lépp nag muy ndoxu kawsara ndox moomu la Cheikh Aliou Diouf Niakhar ambassadeur moom la jox tomaam bii ñu tuddee ko Gotnes nag mooy gor nees boo goree nees moo tax Gotnes maa ko ci séeréer ne ko waxe godaa glace xam nga fu ñu goree glace moom nees glace la gor kon kenn ki leen goral lu sedd guy mu leen koy goral du ngeen indi seen paan bi te ku laal glace boo duggee sa biir da ngay yëg ne macha da ngay yëg am loo sentir ne sedd na te glace a gën a seer ndox waaye dañ ko transféré nag wëlbati ko ba def ko loo xam ne dinañ ko mën a am lu seer te lépp lu bëgg a yàqu bu àndee glace dina mën a tenir dina mën a yàgg waaye glace mooy xol bu sedd ci la mu dugg du yàqu waaye xol bu tàng day yàq kon ñu ngi ci wàllu xol comme xol su baaxee lépp baax bu yàqoo lépp yàqu te xolay joxe lépp xol la xol mooy buuru cër yi moo commandé cër yëpp moo tax xol su baaxee mu baax bu yàqoo mu yàqu ruu doomu adama nag mbalkam leeram ci xol lay naan ruu lépp lu ne ci xol bi ruu bi foofu lay dundee nag moo tax xol bi su baaxee mu baax parce que dundam foofu la waaye bu yàqoo mu yàqu parce que léppam foofu la li ngeen yor ku ko yor li ngeen yor a gën lam yor waaw te la wax na ko ci alxuraan yawma laa yanfahu maalun wala banuna ila ma atala bi qalbin salmin soxla ma seen alal ak seen doomi li ma soxla mooy seen xol kon xol mooy mbir mi xol mooy exemple tey Dakar capitale Sénégal xol mooy capital cër yi buñ doon wax raison yi di woñ Lamine wax na ko léegi ba Aliou juñ doon na ko tam xoolal bët yeeg nopp yeeg bakkan yeeg tànk yeeg lépp mu jox fu mu bokk
te seen masandi leen ko waafe yépp xol la moo tax yàlla wax ci xol léegi nag xol lan moo koy setal te jëm li koy setal ndox la waaye xol li koy setal ndox la waaye ndax ndox yi bokk nañ bokkuñ benn waaye baaliw da doon misaal am lu mu doon li ñu doon waxtaan mu ne safara sii suñu safara sii ci àdduna ñuy toggee di defee lépp ma ne ko mu ne saxaar la ci safara sale ma ne ko mu ne ma ne ko est-ce que wax nga dëgg ma ne ko kon yokk ci ne suñu ndox mi ñuy naan fuurit la ci ndox ma le ma ne ko boo waxee bi ma wax bi nañ ko boole relier ko mu dem safara si moo gën a tàng bale non bale moo gën a tàng bii parce que bii saxaar la ci bale waaye nag ndox mi ñuy naan suñu ndox mi mu ne ma ne ko puurit la ci ndox ma le moo tax ndox mi duñ naan ba mandi mukk ndox mi duñ ko naan ba mandi mukk suba nga naan balaa mi di nga naan te loo naan mu génni bale nag boo ko naanee du génni moo tax boo ko naanee dootoo mar te bii boo ko naanee day gënaat la nga jëfandikoo mu gënaat da nga koy soxlawaat waaye ndox male boo ko jëfandikoo dootoo gënaat waaye bii puurit la may laaj puurit ndax dina setal jëm day yokk tilim puurit day yokk tilim mais setalul jëm boo ko buggee footee du sotti waaye nag ndox la jóge nag waaye nag doonatul ndox nag waaye nag boo ko laalee mu tegtal la ndox ndax da ngay tooy waaye du la setal boo ko laalee ndox boo laalee fuurit sa loxo day tooy day tegtal ne ci ndox la bàyyee ko won na la wax na ak yow ne ci ndox la jóge waaye li ndox mënu ko waaye lu mu la tegtal kon puurit la ci bale maanaam ni nga ko mën a déggee dem booy dox amoo takkandeer koo gis am na takkandeer asamaan am na takkandeer mu ne takkandeeru asamaan lan la ma ne ko guddi waaye damay laaj nag ndax mën ngeen a gis takkandeer bu ñuul te takkandeer bu xonq takkandeer bu jël couleur waa ji tubaab lu mu mel weexul bu ngeen andee taxaw takkandeeram ak takkandeer lu leen taxale doo leen xàmmee mais ñoom ñaar nag da nga leen di xàmmee kon léegi mbir mi lan la Cheikh Moussa yoru caaxaan koo gis ci àdduna bu toog taalibe Cheikh Moussa mu yeew ko waaye ni mu koy yeewee gars yi dañu defee ne day jël buum rek takk fii non non loolu lu jeex la kuy xool nga koy takk ci xam-xam nga koy yeew da ngay wax ba mu ne dootul mën a dem fenn charia ak aqiqa maanaam loi ak service ci laa koy confirmer nag waaw toggatu ataay boo toggee ataay ba pare ba fuurit ba def sa fuurit bi mooy charia aqiqa bi baatin bi mooy ndox mi lan mooy faj mar tey la gaa yi gën a mën a julli te gën a bon tey la gaa yi mën a def julleek lépp ak sariyaatu ak liñ ci wax yépp yaa ngi dégg te lu bon ñoo koy def te li leen koy def loolu mooy seen xol yi waaw noonu boobu nga xam ne nag daa ñëw sa kër loose luye fa boo xefee mu jënd kër gi de te bu ko jëndee pare na laa ilaha illallah mooy visé bi mooy wiise génne ko kër gi génne ko dàq ko génne bagaasam parce que koy génn sa kër te bagaasam génnul gën bàyyagu la seytaan nag laa ilaha illallah buñ la ko joxee mooy wiise bi mooy génni moo koy génnee
mooy génni bagaasam te bagaasam bu génnee mu génni parce que waa foo mën a gis waaye fu mu nekk bagaasam nekk fa daf fay dem fu sa alal nekk da nga fay dem wala nga fay woote seytaane nag bu ñu yoree alalam ne seytaane yana onze billahi min seytaane rajim yana may la musal yéen may la musal te yow fu mu ne nii musaloo sa bopp bàyyoo yëfu seytaane ba pare nu mu lay bàyyee seytaane pour mu bala pour nga bako da ngay génni bagaasam yépp mu dem bagaasam moom bu fa nekkatul rek moom pare na waaye gars yi bàyyi nañ seytaane te téye bagaas yi des fois mu ñëw seet si bagaas yi moo tax da ngay def lu baax waa ji baax na de macha allah jékki-jékki benn bés rek nga def tooxi xam nga lu tax bàyyi nga seytaane góorgóorlu nga ba yaa ngi julli yaa ngi def lépp bàyyi nga seytaane mais bagaasu seytaane nga bàyyiwul nag moo tax des fois mu gën a si la seet si bagaasam yi bu seet see bagaasam yi nag keroog problème am waay xool seytaane li dafa garaaw seytaane baaxul fekk da ngay dàq bagaasam ngay génne te bagaasam li koy génne nag mooy baatu laa ilaaha illallaah mooy wiise bi moo koy dàq ba mu set wecc génne si jëmm ji dootu fa am benn axe waaw kon jaami nañ fexe suñu xol yi set njàpp ndox bii ñu def setalul xol jëm lay setal masala maanaam ci misaal soo ñëwee jàppal jëm si te xol bi jàppaloo ko nag du sotti te la wax na bu yàgg xol rek lay wax ku la gën xol la gëne ku la raw ci xol la rawee raw nit ci ay daw nag kooku rawante jëmm la waaye raw nit ci yàlla lañ koy def toppalante ci yàlla lañ koy def wuut ci yàlla lañ koy def ku la gën a bëgg yàlla gën laa toppatoo yàlla gën laa am yàlla moo la gën ci lépp parce que am na loo amul boobaa nag dina mën loo mënul waaye demal nga jàppi nga def dina xoro bi jàpp dañ koy def waaye nag xam nañ ne lii setalul jëm xam nga lu tax jëm di li ko formé mooy ndox ñu dugal ko béréb jaare ko béréb mu doon glace lii la mi doon wax waaw léegi glace ak ndox boo ko taqalee da nga ñàkk glace ñàkk ndox te boo defee rapport wala am lu gën ci yow wala nga tuur ndox bugg nga yeesalaat xadatul xabas li génn ci yow ak li tax ci yow waaye xadatul xal bu nag laa bu xol nag comme xol su baaxee lépp baax bu setee lépp set kon foofu mooy mbir mi xol la ñu jàppal njàpp ci xol lañ koy def ndox moomu nag mooy ndoxu baatin bi di kaw sara maanaam mooy xam-xam mooy setal nit parce que Baye Aliou dafa wax lu wax kii mu ne leer na nañ waxu Aliou bi Cheikh Aliou ñaar wax ji leer na nañ Cheikh Lamine sa wax leer na nañ bur ndoof leer na nañ maam Assane leer na nañ maam Assane ñaaxar la wax kaddu gi leer na nañ waaw léegi lu tax nga ne leer na nañ lampa yi ne fa jant bi génni tel wonu la ko jëm yi wax nga ne leer na de nañ vraiment leer na nañ kon leer boobu bokkul ak leeru jant bi leer boobu lu mu lay won jant bi mënu la ko won jant baa ngi fi courant baa ngi fi te newoo leer na kon ban leer moo ñëw di kaddu ànd ak leer dal nee na nañ kon kaddu googu kaddu xam-xam la kon xam-xam mooy lamp boobu nag moom la yonent bi yoroon amatul guddi amatul bëccëg guddi bëccëg góor yàlla bëccëg guddi bëccëg asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yeneen ak gërëm te barke